Welcome to the Bilingual School of Excellence, Complexe Sainte-Claire. Aux parents soucieux d'offrir un avenir radieux à leurs enfants, une seule adresse, le complexe Sainte-Claire situé à Grand Mbao. Au complexe Sainte-Claire, les bébés vivent dans un milieu adapté et encadré par des assistantes maternelles. Nous proposons un environnement familial, un milieu sain pour les tout-petits. Nos crèches offrent des conditions stimulantes pour la socialisation des enfants. Nous respectons les normes de sécurité et d'hygiène. Au complexe Sainte-Claire, les crèches fonctionnent 12 mois sur 12 avec un système de vidéosurveillance dans l'enceinte de l'établissement pour assurer une sécurité parfaite. Les salles sont climatisées en période de chaleur. Nous recevons les bébés à partir de 2 mois et plus. En cas de pandémie, nous appliquons les mesures barrières avec des séances de lavage des mains obligatoires au gel hydroalcoolique ou au savon et à l'eau pour tout le personnel plusieurs fois par jour. Et le nettoiement des locaux chaque 2 heures à l'eau javelisée sont appliqués. Le complexe Sainte-Claire comprend une garderie pour les enfants de 2 à 3 ans, un préscolaire bilingue, un élémentaire bilingue, un centre de loisirs. L'Institut met l'accent sur la maîtrise de l'anglais, du français, de l'arabe, ainsi que sur l'expérience de la vie, la culture du leadership et le travail d'équipe. Le groupe scolaire Complexe Sainte-Claire est situé à la cité SIDAC de Grand Mbao et à Zone B Amitié près de la clinique internationale de Dakar. Appelez-nous au 77 110 93 79 77 110 93 79. Complexe Sainte-Claire, vos enfants, nos trésors. dal leen jaamu ci xibaar yi bokk na ci lu ci gën a fës lu tukkee ci mbas mi junni doomu aadama ak téeméer la ñu saytu ñett ñoo ci amee jàngoroy coronavirus bi ñett daal di ci wér ñaar ñoo ci sonn lool waaye nag kenn ñàkkul bakkanam ci lim bi nga xam ne biral nañu ko ni ki tey ci àllarba gi ndajeep dox ñaxtu ba waa kuréelu Yewwi Askan Wi woote woon ngir rek taxaw seen naataango bi Barthélémy Dias tey ci àllarba gi la ñu ko doon amal danañu ci ñëw ak yéen ci yaatalu xabaar yi la ñu doon biral ni Falla Paye noonee la faatee doomam yi autopsie ba daal lu wutee te gën a xóot moo sa juddu waa kër nervi boobee di Ndiaga Diouf àddu nañu ci mbir mi daal di tontu Barthélémy Dias ak kaddu yi mu yëkkati woon rek ba mu janoo woon nag taskatu xabaar yi danañu ko tënkee Moustapha Guira Seck dëgg-dëgg la waral takk der yi doon ko bundu xataal fan yi ñu weesu mbokk yi niñ koy defee saa su ne rek ngeen taxilu tuuti bàkk ba jib ma daal di leen koy yaatalal mu ngoog bàkk ba jib na nuyu naa leen bu baax a baax yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz dal leen jàmm ci xibaar yi mbas mi la ñu koy dooree tey nag si àllarba gi junni doomi aadama ak téeméer la ñu saytu ñett ñoo ci amee jàngoroy coronavirus bi ñett daal di ci wér ñaar ñoo si sonn lool waaye nag kenn ñàkkul bakkanam ci li mi nga xam ne ministère de la santé et de l'action sociale baaxee nañu ko ñeel génn pa dina Falla Paye ak ñetti doomam ya ñu faat biral nañu daal naka la juddu ca l'autopsie ba gannaaw boobu le kawteef nag ñenn ñi dañu biraloon ni daal daf leen joxub substance toxique ñeneen ñi ne dafa am daal lu mu leen piqûre lu samanti am nag fekkoon nañu ca gune ya ay gaañu ci seen yaram yi Falla Paye na mu rayee ñetti doomam yi di rek ab xocc bu mu leen def ba ñu faatu kenn si doomam yooyee nag di Mohamed Faye gisoon nañu si yaram mi daal mu am ay gaañuy arme blanche mu di rek lu doy waar lu ni mel nag la autopsie ba biral Yankoba Diatara di fee mu njiital kuréelu Pastef bi Ousmane Sonko ak kii di Barthélémy Dias la mu xamle si njëlbeen mooy ne rek ñaax ñilee seeni yoxoo dafa takk deret maanaam dañu rey ay nit te suñu jaaralee bi la mbir si yoon kii di Barthélémy Dias warul bokk ci élection yu jëm waru ci nekk candidat ndax dañu tekk ci ndoddam pen bu mu war a tëdd loolooy dëgg mu di ko méngaleeg nag Sonko mu muy teg ci ndoddam rek fukki nit ak ñeent ya faatu woon weeru mars ba tax na su Barthélémy woowee ndawi Sénégal ñoom la si seen wareef moo di rek ñu aar askan wi te danañu jàmmaarloo ko ñoom ñi taxaw naka tey gi rek raylu askan wi xam nañu leen te it xam nañu seen jaax-jaax ndax ay jamono ba ñu doon xeexal askan wi ña nga woon rek toog seeni rukk li fi njiitu réew mi Macky Sall def yépp nag du Barthélémy Dias moo koy yàq dëkk bi nag dootul am ñaareeli vague attaque ndax danañu défendre réew mi te seeni baay sax mënuñu janoo ko njiitu réew mi Macky Sall ba tax na ay Bougane Gueye Dany ak seeni ñoñ na mu leen di pee di ay bébé politique Diatara di wax ni daal nañuy manipuler askan wi dafa war a
a dakk lii rek la Yankoba Diattara daal di yëkkat ci ay kaddu baaxee ko Ousmane Sonko ki ñoñam. jànk mi te fësaluñu turam di borom bijouterie baax yaay ak jaaykatam bi sant Gueye moom it te fësaluñu turam dañu leen taxawal ca yoon di leen toppee escroquerie bu nu sukkandikoo ci Le Soleil. mbir mi la ña ngi ko àtte ca kanamu tribunalu Pikine Guédiawaye lépp nag dooree ci ab versement wu téeméeri million ci sunu koppar yu leen fanweeri soxna jébbal ngir rek am ay takkaay jànk nag jot na ci koppar gi waaye jigéen ñooñee kenn si ñoom jotagul takkaayam ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci biir weer wi la ñu dàkkaat bile mbir. kenn si ay njegeñaale Ndiaga Diouf mooy tontu kii di Barthélémy Diaz nijaayam Mouhamed Lamine Thiam mayor kaddu famille bi weeru décembre atuma 2011 ba ndanga ni si di dikkaat rek ci mbir mi di wax ni daal seen doomu jàmm ko taxoon a jóg moom ak ñoñam ndax njoruñu woon benn ngànnaay la ñu waxoon a tekkat ba nag mooy ne meeting ba waa PDS waroon def ñaar fukki fan ak ñett ci weeru décembre ñoom Barthélémy waxoon ni daal du am ñu daal di rek dem kër Aliou Tine jox ko lettre ne ko daal say ndaw nee nañu dañuy ñëw yàq sunu meeting te ñoom ñi yor sécurité bi jàmm la ñu bëgg te jàmm moo leen tax a jóg ba ñu fa jógee nag ñu dem kër Bathily jox ko lettre ba ñu jógee foofu itam ñu dem kër Tanor Dieng fekk ñu ko fa sa lañu waxee ne daal nañu dem kër Barthélémy Diaz ba ñu demee ñu ne leen néew fa ñu toog di ko xaar si noonee la Barthélémy Diaz defee li mu def ba noppi taxaw ni daal jam naa ñett si ñoom kenn ki dee na ña sa des nag nañu leen wëri ci l'hôpital yi ba tax na daal biral na boppam ne reykatu nit la waa kër Ndiaga Diouf nag nee na ñu xeex nañu ba sonn te mësuñu dajale benn mbooloo ngir rek xeex ndax kat yoon la ñu tànn ngir rek mu àttale nag Barthélémy Diaz gannaaw plainte ba ñu déposé woon waxtu yi ñu leen di woon nag yépp demoon nañu wuyu ji ba mu des mu di bu weeru juillet bi yemoon nag màggal gi ndax dañu demoon rek màggali ñoom nag mësuñu demandé renvoi yi ndax loolee sax dafa demoon rek ba jaaxal leen ba seen avocat bii di wax ne daal du yoon xamle na it ne lu si ëpp ay avocat wu Barthélémy Diaz ñoo doon demander renvoi yi teg si naan Barthélémy su newee si biti ba waxtu yi politique moo ko may ndax bu ñu ko bawoon fa mu ne ba léegi mi ngi purger penam kon nag mi ngi ñaan rek ñu tënk mbir mi si nu mu gënee gaaw la ñu laaj si koppar nag toll si ñaar fukki million ak juróom ñuy wax ni sax dafa tuuti seen doom nag du woon ab nervi ña koy jiñ nag ne ab nervi la woon dañu xamu rek la ñuy wax way laa dañuy wax la leen neex tey si àllarba gi la ñu dëgmaloon procès kii di Barthélémy Diaz laata ñu koy dàkkaat ba benneeli fan ci weeru décembre gi ñu jëm la ko waral di rek ñàkk teewaayu ñenn ci ay avocat prévenu yi boobu leen daje nag nga xam ni Barthélémy ak ñooñam wote woon nañu ko ngir rek feesal tribunal ba askan wi dañu leen caa fekk si kii di Ousmane Sonko nag ma nga woon kër Barthélémy Diaz ngir rek firnde ko taxawaayam si ñooñee njiit réew si noonee njiital kuréelu Pastef bii di baaxee askan wi ay kaddu jaarale ko ci page Facebook am di xam ne ni daal takk der yu bipp dañu leen teree dem maanaam dañu leen téye ca Médina gën kaa jege rek rue 17 angle Blaise Diagne moom ak Malick Gakou ak Barthélémy Diaz tey rek duut baaraam njiitu réew mi Macky Sall. ba tey si boobu la jàmmaarloo dox diggante Barthélémy Diaz ay ñoñam takk der yi ak askan wi chef de protocole Ousmane Sonko bii di Jibi Gueye Ndiaye dañu ko rek teg loxo moom ak ay garde de corps Ousmane Sonko mbooloo mu takku nag moo gunge convoi wu Barthélémy Diaz bi ak ay wuupo yu mel ne daal Macky Sall dictateur ak itam soo ko laalee dinaa la dóor yu ñu doon jagleel rek njiital kuréelu Pastef bii di Ousmane Sonko si ay waxtu nag mu tàng lool diggante Barthélémy ak takk der yi ñoom ñi la sax di dellu ginnaaw terewul mu di leen gën a song si ba baaxee leen ay kàddu yu mel ne daal duma seen morom bu leen ma fonto si noonee sax kii di Ousmane Sonko doon na wàcc rek wotoom bëgg rek dem fekk ji Barthélémy fa mu ne waaye daal ñi ma àndal ñoo ko doon ñaan mu duggaat ci woto bi mu ma ne fa nag sax ndëgër laa yu gu mat sëkk laata muy nangoo dugg terewul nag ci weneen wàll takk der yi di sànni ay lacrymogène gi rek fuuxal ndaw yooyee ànd ci convoi yi si waxtu ya sunu ay ndaw di ñu baaxee xibaar yi kii di président Malick Gakou dañu ko téye woon jàppit Ousmane Sonko Déthié Fall ak Barthélémy Diaz ay bal di jibee fu ne rek ba woo ci feteli takk der yi si waxtu woowee Khalifa Sall ma nga fa woon dañu ko mujjee téye di ko pëtëmee ñu yeb leen nag ci woto ñoom ñëpp ba kii di Malick Gakou sax dafa daanu woon ba nga xam ne ni rek ñi ngi leen doon forcé di leen dugal buntu Clodel la doon xewee waaye nag mbedd moom yeeweetoon loola terewul takk der yi doon chargé si xeex boobee la ñuy desandi ba tey kenn ci garde corps Ousmane Sonko yi nag dañu ko gaañoon ci tànk ni ko rek sunu ay naataango di xamle si diggante bi ñenn ñi di wax ni daal dafa ñàkk bakkanam ñu dik rek di leen xamal ni loolu amul bu nu sukkandikoo ci Sadikho Top ma ñu jàppoon te bàyyiwaat ko garde corps Ousmane Sonko bi mu ngi si jàmm te deewul xabaar la nag bu tegewul moom nag si benn grenade lacrymogène bu nu sànni woon ci woto Pastef bi moo ko laal ci tànk waaye nag sant yàlla ndax mi ngi dund
gannaaw ba ñu rejeté candidature am ñeel Yewwi Askan Wi ci élection municipale ya ñu jëm Moustapha Guirassy dafa bëggoon récupérer bordereau de dépôt ay dossier de déclaration de candidature kuréelam ba préfet signé niki noonu nag mu wute ak la mandataire national kuréel ba Déthié Fall biral Moustapha Guirassy newul woon ca préfecture ba ngir rek contrôler liste ya kuréelu Benno Bokk Yaakaar déposé wala sax beneen kuréel député bi nga xam ni moo nekk ca liste communale Yewwi Askan Wi ca commune bu Kédougou dafa doon exiger kii di chef exécutif départemental ba mu jébbal pièce maîtresse et importante ngir seen recours ngir membre kuréel ga ak itam ngir bokk xabaar wi ak askan wi yépp ci biir réew mi ak ci biti réew mi ci noonee la demee woon préfecture ba takk der yi di ko tere loolee waraloon xeex ba doxoon diggante militant yi ak takk der yi juróom-benn nit sonnoon si loolu ñaax diggante am méttile mu amit benn takk der bu ca jëlee ay gaañu bu nu sukkandikoo ci ay kàddu ya Guirassy bu amee ay gaañu wa ila deret tuuru kii di préfet bi mooy responsable bi ñu ngi nag exiger mu rek yeewi ñu téye woon danañu dellu préfecture ba ngir rek wax préfet bi mu bokk ak askan wi information yi te vérifier dossier yi benn ndax kat si àqam la nekk kuréel ga it ci seen àq la ñu nekk ndax préfet mënees na juum mënees na fàtte mënees nañu ko it jënd ba tax na danañu dem défendre seen bopp am na nag ay sénégalais yu justice di xoqatal niki noonu nag mi ngi woo askan wi yëpp ñu xeexal réew mi ndax kat noonu la ñu koy mënee muccal mbokk yi lii la ñu naan di loon tey ci xibaar fii ci Dakar Buzz daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës jaa ngeen jëf